bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa bind kaamil bu mu sonn lool nga xam ne tàggoowul ak am njàpp benn yoon ci weeru koor ba mu ko joxee sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ne ko taxawal ma laajal la saa borom kaamil bi lu muy tollool njëg daa di koy teg cib dënnam ba mu yàgg mu ne ko saa borom nee na sa kaamil bii ak njëgam mi ngi tolloog lëggéeyal ma senn saa ci nettali bii ak baneen wala ak yeneen ci ngay xam ne lëggéeyal sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu daa bokk ci jagle yàlla yi subhaanahu wa taala doonul lu malaaka yi mën a bind lu soob yàlla la moo tax li gën ci ab murit lu muy def di ci fas lëggéeyal sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ci maam cerno radiyallahu taala anhu li ñuy gis ci moom li muy rëy rëy woggu ndayam waa day xam le ne daa am lu ko waajuru maam cerno radiyallahu taala anhu defaloon ba tax sunu borom subhaanahu wa taala faye maam cerno lii ñuy gis ci moom loole ci loolu ngay gën a xam ne lu baax jërul di xeeb lu mu tuuti tuuti ndax gis nga ne lii bariwul ak li mu ci am yàlla na sunu borom saxal ci liggéeyal borom Tuuba faw ca nam ko tànni ci suñ jëmm yi